kii ñu koy wax Kubra li gën a yéema mooy ndoxam mën ni góor mu oyof da koy faj te xam ngeen ne góor gu am ndoxam mën ni bu oyof xam ngeen ne doo xambal loolu moom leer na moom waaw ndoxam mën ni góor bu oyof borom doo xambal bu fukki at ak juróom doo xambal asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum Africa asalaamaaleykum diaspora Dvision ñëwaat ci émission bi nga xam ne mooy xar baax waaye dafa déplacé wu nag tey mu dugg ba biir fi nga xam ne mooy Malika seet si kilifa bu mag a mag a mag a mag macha allah di Cheikh Nazirou wax dëgg yàlla di ndaanaan borom xudaamiya am ngeen problème lépp li ngeen gisoon saa su nekk mu ko doon wax depuis ca 2019 ba léegi fa ma taxawoon jógu fa te tey ngeen di gën a am lu leer ndax ay révélation yu doy waar yoo xam ne tey fii nañ ko seet see Malika di Cheikh Nazirou borom xuddaam yi maa ngi lay siyaare bu baax Serigne Cheikh Nazirou. waaw alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah saydina wa maulana muhammadin saydil awalina wal axirin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ñi ngi sant yàlla di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak waa jàngu bi di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy topp ci internet bi tey nag ci du mag yu foor yi ñëw di ma jël si pour ñu waxtaanee réew mi waxtaanee sama wàllu faj gi nga xam ne maa ngi koy dimbalante jaamu yàlla yi muy Dvision ak Info Sénégal ak Sunu People ñetti sites yi yëpp tey ñoo ñëw pour ñu waxtaanee réew mi ak sama wàllu faj maa ngi leen di déglu ak question yi incha allah. macha allah xam ngeen ne moom saa bu nuyoo rek da ngeen di am yaakaar lool bu baax a baax te doo leen jëm ci yaakaar waaye nag mujj gi da ngeen di am loo leen téye bu baax a baax ndax nag ku tàmbalee wax depuis 2018 2019 te li mu waxoon ba tey ñu ngi ci teg suñu baaraam macha allah muy côté bi nga xam ne moom nga njëkkee fa laay débuté muy actualité fi mu toll nii actualité réew mi ci Cheikh Nazir borom xuddaan yow da ngaa mës a wax loo xam ne ba tey te li ñuy gën a dox mu koy gën a firndeel ci côté bi nga xam ne mooy le premier ministre Ousmane Sonko yaa fi toogoon ne premier ministre Ousmane Sonko depuis 2019 nga toogoon fi ne du mës a nekk président tey ñu demaat ba yàlla def moom mu xeex ba jot li nga xam ne mooy nguur ki waaye nekkul président mu nekk premier ministre fan nga tegoon wax jooju noonu ba fi may wax ak yow nii waaw alhamdulilah beneen yoon damay wax ne yàgg naa kaa wax nag damay wax ne képp koo xam ne da ngay oote ne sëriñ nga te amoo baatin amoo seet gu wér gu leer damay wax ne dama nga tëddi nelaw ndax sëriñ baasu sëriñ seet rek la ak tur maanaam tur yu wér ak seet tur nag bu ñu ko waxee mooy turu yàlla nga am ci turu yàlla yu wér yoo xam ne da ngay topp góor yàlla ba mu jox la ko am seet gu wér tarbi góor yàlla ba mu jox la ko seet su ma la déggee mooy maanaam yow fa nga tegoon loolu lépp da ngaa seetoon da ngaa listixaar wala boog da ngaa tëju dugg ay xalwa ba toll foofu nga toll ba di génn def révélation yu toll noonu te jamono fi mu toll noonu mu métti woon lool gars yi doon xaar sa baar mais ba tey gisaguñ ko waaw man nag lépp lu may def bala maay sóobu ci mbir dama koy xool ba noppi mbirum Ousmane Sonko 2022 la woon man rek la yàlla may wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis lépp lu la yàlla may waxtaanee ko sant yàlla la maa génn taxaw ne ñëpp jublu Ousmane Sonko addina bi yëpp jublu ko Sénégal ñëpp jublu ko sëriñ si jublu ko ñoo xam ne jubluwuñ ko ngir yàlla waaye dañ koy jublu ngir tur man rek maay nit ki nga xam ne maa taxoon wax ne Ousmane Sonko mii ngeen yaakaar bëgg ko jox réew mi 2024 moom du doon président 2024. métti woon na loolu. ñëpp nag di ma oo di ma laaj li nga wax fan nga ko teg saaga ndey jolli ba tey jii may wax ak yéen fa ma taxawoon rek laa taxawaat Ousmane Sonko mi ma waxoon na du doon 2024 président loolu la yàlla atte na ko leer na. mandat bii di ñëw
incha allahu taala liñ bëgg ñoom seen xel ak seen xalaat mooy mu doon président du ko doon nag moom. daa yombi sëriñ bi Sénégal moom président Ousmane Sonko mi ñuy wax président. du doon Sénégal président ci dundam. leer na ma ne nañ noppalu moom leer na ma ne yaay borom xuddaat bi loolu moom leer na ma. la nga waxoon ba léegi it yaa ngi koy maintenir. te dara jógu ci. waaye sëriñ bi fi bu toll nii Ousmane Sonko gis nga li muy commencé di def. gis nga mi ngi commencé di gën a dëggal boppam dem na fi ba ne réew mi aw li mu manqué mooy autorité. gis nga ni mu gënee marqué empreinte am. gars yi commencé waat gis nga Pastef rassemblé waat na ko. gis nga changement bi amaat ci remaniement bi. est-ce que loolu joxul feu vert gars yi ci li nga waxoon ca 2022 ne du ko nekk 2024 yàlla dogalu ko defu ko. est-ce que 2029 loolu da nga koy confirmer ne du ca bokk. moom laay waxaat rek dama ko waxoon 2024 yàlla atti na ko. 2029 a ngi ñëw. ci kattanu yàlla li ñu bëgg seen xel ñoom mooy teg fi waa ji loolu mënta nekk te du nekk te ñun réew mi nag tooguñu fi rek toog di xoole wala tëddee nelaw duñ ko def ndax lépp lu fi dugg su gënut dinañ ñaan yàlla dinañ tëju xalwoo fexe ba loolu bu mu ci yegg wax nañoo wax ba président Diomaye Faye toog si réew mi ba mu fi toogee ba léegi nii may wax ak yéen Ousmane Sonko doon premier ministre am toog fii ne réew mi dañoo manqué les problème autorité te bu dee autorité la moom mooy ndomb woon muy premier kon moom bu waxee loolu xas na boppam xas na réew mi ñi am yaakaar ba jox leen réew mi waaye bu ngeen mënta liggéey delloo leen léegi yàgg naa ko wax ñii ñu jox réew mi mënuñu amuñu xam-xam bi amuñu compétence bi amuñu honnêteté pour xëcc mag ñi nga xam ne xam nañ réew mi ñu laaj leen réew mi nan lay doxee ñu wax leen ko pour ñu mën a doxal rëy nañ ko sax. su ma la déggee yow sëriñ bi fi mu toll nii daal. da ngaa gën a confirmer ni maanaam ki nga xam moom mooy da ngay confirmer ni Ousmane Sonko gënut ci réew mi. ak président Diomaye Faye mi nga xam ne moo fi toog. ci ñu fi teg ba ci président Sonko nekkul président. waaw ma wax leen ne leen Ousmane Sonko premier ministre. waaw moo teg gouvernement décret rek koo fal suba mën nañ koo wàcc. waaye moo teg gouvernement moo teg moom premier ministre xam nga premier ministre bu ñu la jiitalee. waaw yaa ngi ci biir gouvernement bi. yaay teg mbir yi nan lay doxee nu mu dul doxee waaye damay wax ne kii président mooy Bassirou Diomaye Faye mooy suñu président tous les Sénégalais. jàpp nga ne Matteo ko moom it. kooku nag damay wax ne. moom miñ fi teg bañ ko fi tegee ba léegi ñaari at yi léegi mu mat amul dara luñ fi def contrat yi nga xamoon président Macky Sall moo ko yoroon. amul dara loo xam ne yeggale nañ ko ba ci autoroute Ila Kaolack bii nga xam ne pare na daanaka. mottali ko rek inauguré ko rek mënuñoo fexe ba defal ñu normalement gàmmu gii nii dañ ko waroon ubbi nit ñi gàmmu konoon sax ñu am dara lañ fi def waaye dara. dans les normes. dara. premier ministre bi mu fi toogee ba léegi lu toll ak arena fu nekk bu fa taxawee di laaj ay cotisation ay téeméer ak 1000 francs. maa ngi ñëw léegi nag jëlale na loolu. dem na ba Italie taxaw di wax ay cotisation xaw ma ay 50 euros xaw ma ay 100 euros. pour moodu yi di leen ko jox pour ñu mën koo dajale mën a liggéey réew mi su fekkee ne ci contexte boobu rek lañ taxaw pour liggéey réew mi réew moom du mas a baax. waaye nag moom dem na fi ay Siin. du mas a baax Ousmane Sonko dem na fi Italie dem na fa Siin dem na fi Turquie vraiment ak yooyu yëpp waxtaan na ci ba Italie la mujjee ba mu ñëwee ci Italie fi nga xam ne fekk na fa li nga xam mooy immigré yi fa nekk fa doon daan seen doole te majeure partie bi nga xam ne maanaam ci 54% yi leen fal maanaam immigré yi ñoom ñoo ëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diaspora bi ñu ko fal ba mu demee it aussi te leen wax ne ñoom it nañ participer ci dëkk bi ku ci nekk gars yi di cotiser comme na nga ko doon defee rek xam nga du doon woote di def cotisation xam naa ne comme li nga wax ni itam aussi da koy dëggal jaar na Siin comme ni nga ko waxee man ñoom rek laay topp addina bi damay wax ne fépp fuñ dugg rek xam naa lépp lu ñuy lijjanti rek xam naa fii ma toog nii fii laay toog waaye damay wax ne Siin gi mu dem ba mu fa demee la mu fa jëlee 100 milliards et quelque jëlee nañ ko ci yoo xam ne ay aide la yoo xam ne dañ koo may Sénégal moo ko wax ana 100 milliards ana lan lañ fi teg ana lan lañ def jógee koo nga fa dem nga Italie moodu yi nga xamante ni lépp lu ñuy dugal ci Sénégal ci xaalis gannaaw port bi ak aéroport moodu ñoo mën ci li ñuy dugal ci xaalis fii Sénégal. Macky Sall ñooñu nag doon dimbale. famille yi ngeen di gis Sénégal ñoom ñoo leen di dundal te saako ceeb buñ jënd duñ ci lekk. ñooy fay ndox di fay courant yi. ñooy def lépp di yónni li ñuy dugal ci transfert ci xaalis li dugg Sénégal amul kenn koy dugal ku dul ñoom. ñooñu nag amoo dara loo leen di wax lu dem leen ba fekk leen fi nga xam ne addina bi yëpp a métti nga dem fekk leen fi nga leen fekk di laaj 50 euros ay 100 euros pour ñu koy dajale pour joxe ko pour réew mi mën a jeg damay wax ne loolu du dëgg du yoon. mais teguwul ci benn dëgg. beneen bi si des mooy xam leen fulla xam bopp xam fayda seen xaalis bi ngeen jox leen seen njaboot jox leen ko seen ndey seen bàyyi réew mi moom buñ ko mënta doxal nañ joxe leen ñu nañ jël ko. mais ñoom kontaan nañ ci sëriñ bi gis nga stade bu toll noonu
gars yi loué ko ci xaalisu réew mi jël sunu voilà kérosène ci xaalisu réew mi jël avion dem jàpp ak kii yëpp wax li ñu war a wax maanaam tey ba Ousmane Sonko def loolu ñoom ñëpp dañu doon tàccu di kontaan kon ñoom ànd nañoo moom ci loolu parce que yaa miin nañu police yi nag pour jàppale waaw damay wax ne nag ñoom nag ñoo ko tàmmal waaj ba ñu waxee parce que ba léegi ñooy dajale seen dërëm di ko jox moo tax waa ji dina continuer di leen laaj ba keroog mandat yëpp di jeex nag ba keroog seen mandat bi jeex si laaj lay continuer te mandat bi moom jeex na lu tax man la jeex na mooy toog nañ fi ñaari at yoo xam ne mënuñoo teg dara léegi nag génn nañ dem ba Italie di laaj di yalwaan pour ñoom luñ bi gis nga yalwaan gi ñu yalwaan ci population Sénégal pour ñu defar dëkk bi yalwaan la pour ñu defar dëkk bi li ñu waroon a def mooy jinn FMI la moo tax mënuñoo neexoo FMI la moo tax mënuñoo neexoo banque mondiale la moo tax mënuñoo waxtaan ak ñoom tegoog ñoom loxo ñuy tëddi milliards yi jox leen ñu liggéey réew mi loolu mooy dëgg waaye ñi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu muy jakarta maan yi muy dawalkat saret muy lépp muy amila maan yi nga leen di laaj seen dërëm ñu ne ko jox yàgg naa ne ko sa arena bu kenn joxe sa benn dërëm téye leen li ngeen am yóbbu seen njaboot ñoom buñ mënta defar réew mi nañ ko delloo beneen bi si des mooy la mu wax Italie ba léegi nii amul kenn ku joxe loolu moom commencé guñ loolu moom damay wax ne commencé guñ te maa ngi ñaan yàlla bu kenn joxe réew mi daal buñ ko mënta liggéey nañ ko def gis nga ñii benn mandat ëpp na ci ñoom dafa ëpp 2029 xam leen fulla xam fayda xam bopp yeewul leen te bàyyi seen nelaw ngeen nekkee téye leen seen carte d'identité yi seen carte électeur yi téye leen bu élection yi 2029 jotee ngeen sànnil ku leen neex te ngeen romb fi gars yi ndax munuñu suñ mënoon doxal ñoo fi waxoon weer wala ñaari weer wala ñetti weer ñu teg leen ci yoon ñaari at du caaxaat dama ne ñuy ñaanaat yeneen ñetti at mu koy ñaanaat fële si Italie nan la ñuy may fii ak ñetti at loolu mooy mandat bu jeex mooy mandat bu jeex fu ñu jëm ak nit ñi réew mi neexul facture ndox yi man damay fay facture ndox du fay facture courant sama facture ndox bii nii passé nii sama facture courant bii passé nii maa ngi doon fay ay 12 000 et quelque bii ñëw nii passé nii maa ngi gën ci alxuraan 37 000 nangam laa fay yëfu xeeti sàcc yu pour la daf fay masaam ndox baa ngi nii fi mu nekk nii 27 000 nangam la mi ngi nii ñëw na bët ki dem 27 000 nangam loolu mës sa am ci wàllu ndox courant moo daan gën a seet ndox fi mu nekk nii 27 000 nangam xeeti yooyu noonu la ñu war a régler réew mi damay wax ne li mu yor ci ay ressources ay koom-koom damay wax ne waratuñoo fay ndox waratuñoo fay courant waratuñoo yaa ngi dégg ñaar yi waratuñ koo fay su fekkee ne doxal nañu réew mi teg ko ci yoon nañ dem ci àll bi bay nañ wax ak banque mondiale nañ wax ak FMI mii ñii noonu xamul benn njëriñ nañ waxtaan ak ñoom te waxtaan ak kilifa yi nekk ci biir réew mi te xam réew mi suñ ko defee ñu wax leen secret réew mi ñu doxal xeex ba jot réew yomb na waaye liggéey réew a def ñii nag xamuñu munuñ dara bu leen kenn déglu 2029 nañ leen pour tegee leen na leen continuer ci réew waaw sëriñ bi li nga wax ni lépp gars yi dégg nañu ko ñëpp a ngi koy dégg aussi maanaam ban dalil fi mu toll nii nga teg ne ñii ba tax yow fi mu toll nii nga pare pour wax nit ñi ne leen bu ñu dem voté leen 2029 ci ban dalil dëgg-dëgg nga ko teg mooy li ma wax ni ñaari at nga toog ci am réew na jox leen ma réew bi ngeen ma joxee réew bi ñetti weer wala ñaari weer ma soppi ko xam nañ sirko xam nañ gaz xam nañ pétrole xam nañ nangam a nangam xam nañ lépp te jaayoon nañ ko nee nañ Macky Sall jaayoon na ko nga ne jaay nañ lépp nga ñëw ana loola xanaa di nga ko récupérer yow nga ne récupérer ko dara lañ jaay Macky dara la jaay damay wax ne Macky Sall Sénégal ba Sénégal daj mosu ñoo am président bu mel ni Macky te duñ ko gaaw a amati du ñii ñoo ñuy fajal suñuy rongoñ ñii du ñoo ñuy fajal suñuy rongoñ ñii daal si gàttal mooy dañoo munut xeex nañ ba jël réew mi si yàq ak toj ba jot ko mënuñoo doxal nii la alal réew mi yëpp balaa ñuy jël réew mi toj na ko yàq nañ fi mu nekk nii nag li ñuy laaj nit ñi pour réparer dëkk bi nañ defar dëkk bu ñu ko mën a defar nañ jëlloo. sëriñ bi dinaa ñëwaat ndax xam naa ne yow. borom xuddaam yi ba tey ñu ngi ci sëriñ Nazir. borom xuddaam yi. lépp lu mu leen wax da ngeen ci teg seen bët da ngeen ci teg seen bët. alaa kulli haal loolu moom bu yaboo ngeen xam ko sëriñ bi. amaan na tamit yeneen révélation yoo fi defoon te fi mu toll nii dañuy dox man li tax man mu wóolu la mooy loo wax rek saa bu nu doxee rek dinañ ci teg suñu bët waxuñu nag pour parparloo waaye lu am dañuy wax ndax boobu ba léegi yaa ngi ko wax waxoon nga ci mbiru Wally Ballago Seck tey gis nga CENTIF épinglé na ko ci rapport ak yooyu waxoon nga fi tamit ci Mame Ndiaye Savon donc ko fi waxee aussi ne na mooy ay problème fan yee passé yaa ngi dégg ñu ngi koy tudd ci ay waxu xawma nan séduction deena di naan ay moo ci dugal loo xam ak nangam ak nangam doon na am
nga leen moytuloo ay coow di leen moytuloo yooyu bu fi may wax ak yow nii Wally Ballago Seck ak Amadou Ba voilà Amadou Ba ki nga xam moom mooy mu ne woon candidat bu APR 2024 moom it fi may wax ak yow nii démb xam barki démb jàpp nañu ki nga xam ne mooy doomam mi ngi ci ay xat-xat jamono yi may waxal ndax yow boo newul ci xat-xat sa doom bu ci nekkee nga nekk ci loolu lépp sëriñ bi lan moo koy firndeel yow fi ngay gisee ñun dañoo dépassé parce que sax bu ñu doxee waaw xam nga ñun dañoo nekkul xale yi nga xam ne dañuy xëy dañuy guddi dañuy tëdd nelaw ba seen ginnaaw seddu guy ñu yeewu toog di wax man du ma gone yooyu man turi yàlla yu wér laa yor seet gu leer laa yor damay wax ne seet moom si réew mi na leer seet si réew mi maa ngi gën ci alquraan karim ak bàyyi dama koy wax mu leer maa ngi gën ci alquraan karim ak bàyyi laa wax seet si réew mi amul ko ma ko fi daal ci seet laa ko teg seet gu wér wax leen li ma leen di wax si ay turi yàlla yu wér si laay góor gis li may gis wax leen ma waxoon fi na Wally na moytu su moytuwulee lii ma ko gisal dinañ ko tëj kaso du yàgg te billaahi maa ko fi waxoon 3 mois si lay toll wala du romb 4 mois maa ko fi waxoon yàgg maanaam nag bu deful lii ma koy wax ak lii bu ko deful gisuma ko mbaaw maa ko waxoon ma waxoon ci Mame Ndiaye Savon na moom tamit na def lii ak lii bu ko deful at mii du baax si moom ñi ma oo ci entourage waa Mame Ndiaye Savon am na ñu ma oo ma am lu ma leen wax ñu def waaw Mame Ndiaye Savon entourage wallaahi laazimi karim waaye mbirum Wally Seck mi ma waxaat tamit si Amadou Ba na Amadou Ba tamit na moytu su moytuwulee gaa yaa ngi tànk bi maa ko wax waaye jàpp nañ doomam di te man Amadou Ba bu jàppee sa doom téye nañ la bu sa doom nekkulee ci fitna bu sa doom nekkee ci fitna yaa ngi ci fitna damay wax ne Amadou Ba ak Wally alerté naa leen bu yàgg ak Mame Ndiaye Savon alerté naa leen bu yàgg te ñoom ñetti ñii ku nekk xam nañ ne guddi yi ñu ngi si ay problème dëgg la kon man sama wax damay wax ne du jël muus romb na ko du wàqi daj romb na ko xar-xarab doj la xar-xarab doj nag doj bu ne léegi-léegi nga naa taxaw xar xamul génn gone goo xam-xam ko ko mën a tappalewaat sama wax xar-xarab doj la yàgg dañ siy teg sa bët ñii ma leen laajte woon defi wax leen nañ def lii nañ def lii ñii ma ko waxoon nii amul kenn ku ma ci woo lu dul kenn ci entourage Mame Ndiaye Savon te Wally Seck gars yi si tànk mi maa ngi gën ci alquraan yi karim ak bàyyi su ma seetee billahi li si laa ilaaha illaa hu ku ko digg na ko jot su ma seetee kenn du ko tëj kan Wally Seck maa la ko wax entourage mi billahi wallahi watalaay su ma seetee ñu jëflante kenn du ko tëj mais ci problème ay 5 milliards ak i xam naa ay mbiram xam naa sekkeram xam naa yoonam xam naa saraxam bu ma seetee la ñu oo ma téléphone ma jëflante ñoom amul kenn koy tëj kii kay maa ko lancé def Sénégal ñëpp lan mooy saraxam mënoo leen ko wax nii wala il faut que ndax lu tax du ma ko wax waxoon naa leen ku defuñu ko ba lii xew si kawam seet si ma rek wala oo ma téléphone ñuy jëflante bu dul loolu du ma leen ko wax même Amadou Ba tamit même chose moom it noonu suñ ma oowee téléphone wala ma ñu seet si ma billaay tuuxi dooni yii nga xamante ni ñu ngi ciy waaj a tab bi doo moom dugg si su ma oowee téléphone dina si génn te moom di si dugg ñaan yàlla lu xam la tur lu xam la damay wax ne gis nga man xalwatu tur dama tarbiyu góor yàlla boo xam ne mi ngi may dégg nii may waxee yow ni tey ji su demoon baal li ngay wax ma bokk baal li ngay def ma bokk maanaam man dama am kilif da nga ci am ndigal dama am kilifa am ndigal si li may def du ma gone goo xam ne li ma la ko waxoon tëdd ba nelaw rek toog di wax du ma gone yooyu di seet naan ku gàtt ge ku weex ku ñuul ki fen rek seet dafay leer munoo seet nga baax xam leen bopp yéen ñi dem si sëriñ si xam leen tappalekat yi ak waxkat si dëgg yi waxuma ne ñëpp ay tappale lañ waaye xam ne si ñoo xam ne fen rek la ñuy def feeruñu ijji mokkaluñu dara xamuñ dara tarbiyu góor yàlla toppuñu ko joxuñ leen ay tur ñu yeewu toog di wax rek yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dem si ñoom yéen ay sarax seen bopp waaye maa ngi wax ne Wally Seck Amadou Ba billahi li si laa ilaaha illaa buñ ma seetee Wally Seck laa maa ngi gën ci alxuraan sama jëflante ñoom kenn du leen tëj dégg ngeen ko ay waxam lu jara moytu la ndax bàyyi jara bàyyi xel la ndax lépp lu mu la wax bu ñu doxee diir di nga ci teg bët ndax ba ma ko waxee yàggul te fi mu toll nii may wax ak yow ñëw ngi ci guddi ko bët setagul te fi mu toll nii nag moom wax dëgg yàlla nit ku nekk ku ëmb sa sànqal ëmb sa sutura kon bu yeboo nag ngeen jëm ko seeti numéro yaa ngi noonu affiché suuf ku ko woo di nga ko jot Serigne Nazir Khoudami wallahi ak wóor macha allah Serigne bi léegi nag fi mu toll nii génn nañ ci actualité li ñuy dugg ci li nga xam ne mooy ci côté ñaan ak paj bi nga xam ne moom ngay def ndax nag tout le temps bu yow fu ñu dugg rek dañuy am sa problème yow pour waaw pour dugg ak yow ci ay voilà ci thème yaag yenn affaire yi maanaam dañuy des tuuti ci seet ci yan façon seet ngay seetee da ngay seet ci alxuraan ngay seetee maanaam ci xam-xam bu ñuul ngay seetee wala ci xam-xam bu weex
man damay xool si ñaari côté yëpp ndax xam-xam boo koy jàngi borom xam-xam bu mag bi dafa wax na xam lépp moo gën réer ko ponkal mi loolu la xam mun a xam lépp moo gën réer xam nga mën ngaa xam-xam bu ñuul xam liy lore yaa ngi dégg xam-xam bu ñuul carrément muy noor muy sulmaaniya te nag nekkul nag jamono bu nekk nga koy jëfandikoo waaye dafay am yu gaar rek yuy tax nga di ko def waaye zulmaaniya xam nañ ko nuuraaniya xam nañ ko seet gu wér te leer te wér fii la am damay wax na man képp ku ma seetal maa ngi gën ci alquran yi karim mën ngaa toog 6 mois yoo xam ne sarax yu ma la wax nga def jox la cangat yi foo mën a ne ci àddina bi foo mën a ne ñu seepee la ko mu dem cangat moom fu ne la mën a dem ndax ñun système yi ñuy def pour jox la cangat ñun xam nañ ko te du doon ci ay bouteilles su ñëwee ne ñu wax la nan nga koy defee rek pour jot si ñu wax la nan nga koy defee ñu bari waaye damay wax ne seet képp koo xam ne jëflante naa yow si seet wax la sa mbir génn loola sa sarax nga def ko maa ngi gën ci alxuraan téel la ay dog billahi li si laa ilaaha illa huwa di nga bokk si ñi yëkkati ko ba faw te sa mbir dootu dellu ginnaaw fay boo bokk yaa ci fay sut lii mooy affaire bi seet nag boo ko mënul nag da ngay léeba ko lu per rek xalwatu gi nga xam ne moom laay wax tur yi képp koo xam ne da nga am problème mu këyit nekk si réew am problème këyit di la sonal foofu laa bëggoon a ñëw sëriñ bi ndax lu jar a mentionné la foofu noonu ndax ñu bari il faut que ñu nekk fi Sénégal wala ñu yónni seen mbokk ñu toog pour mën leen a ñaar seetal ak yooyu mën leen di gis waaye ñu nekk fi dañuy am problème boobu dañuy jël seen xaalis bu bëri envoyé ko sëriñ wala ñu envoyé ko ñaankat soi-disant ñaankat laay wax maanaam lépp loo xam ni du ñu gis seetlu du ñu gis ñaan bi ñu leen ñaan te am problème mu këyit nekk foofu ci Europe am fa ay problème mu këyit ñi am fa pour bëgg a ñibbisi ñenn ñu nekk fa ay jafe-jafe ci ay ci mbiru ay kaso yooyu yëpp est-ce que Serigne Nazir yow maanaam ñooñu bu ñu ñëwee ci yow am nga suñu saafara képp koo xam ne dañ laa tëj kaso nga nekk si biti képp koo xam ne dañ laa liggéey jam la fet maanaam sànni la kort yaa ngi dégg jàppal yii ma lay wax képp koo xam ne dañ laa tëj kaso wala ñu sànni la kort dinaa ko rocci ba mu set wi ci képp koo xam ne dañ laa tëj nga awma téléphone dinañ la génn fii ak 24 heures xalbaak 24 heures ku ñu tëj billahi da ci laa ilaaha illa képp ku mu ko tëju ñu génn la ba nga set wicc su fekkee ne nag maa jege ma jox la loo xam ne di nga ko lekk doo fa demee duus te di nga génn su fekkee ne da nga dañ laa tooñ da ngaa gis ko la tooñ te munoo ci dara soo ma woo ñu dumaan la sëriñ bi nag koo xam ne dañ laa tooñ bañ xam ne yow dañ laa tooñ soo ma woo ñu dumaan la képp koo xam ne dangay nekk ci mbirum këyit nga nekk ci dëkk bëgg fa këyit soo ma woowee téléphone li ñu lay defaral pour mbirum këyit nañ jot ci sa passeport xam sa mbir yëpp su ko defee ñu tëj la xalwa duñ génn xalwa bi laa wax te sa aajo fajuwul mbirum këyit moom yàlla may na la si loo xam ne maa ngi gën ci alxuraan secret rek la ci alxuraan rek la ne képp kuñ ko defal wallahi laa fi karim yi doo dem ñaani ji mukk ñu lay récité amul ñii ma xam dëgg mooy ñu nekkoon États-Unis fan yi ak France jamono yële si ginnaaw ñu daan leen sonal ndomba gii daal laa leen di jox ku bañoon ñu refoulé la ndomba gaa ngi nii ñëpp xam ne nañ boo ko takkee doo bokk si ñuy refoulé doo bokk si ñuy conféqué doo bokk si ñuy dippoot sëriñ bi xanaa nomba doo si bokk ndomba gii xanaa nomba du nomba kii rek ndomba gii damay wax ne képp ku ko takk doo dee si accident képp ku ko takk doo dee si accident ndox du oto du waruwaay du dara te famille boo nekk yaa ci lii loolu liggéey di nga xam te doo dellu ginnaaw kaaraange nag la àndal kii ndomba gii ñi ma xam mu xam nañ gis nga xalwatu damay wax ne amul lu munut xalwatu muy turu yàlla amul lu munut damay wax ne ma ne gone yi nga xam ne amuñ turu yàlla nañ tëddi nelaw sëriñ moom damay wax ne fii 5 ans ñu bëri dinañ préni dem tëddi nelaw parce que ci ñii su bëri ay tappale lañu képp amul turu yàlla bu wér billahi li si laa ilaaha illa huwa barke alxuraan yi fii 5 ans bëri di nga tëddi nelaw xalwatu damay wax ne problème lu mu garaaw billahi li si laa ilaaha bu si jëflante mu nga tàggooy mu loolu laa jox xalwatu boobu daal moom ku ñu garaaw waaw bu ñu jógee ci côté kayit ñu ñëwaat ci côté yi nga xam ne moom mooy yow weesu nga ay kayit ak yooyu waaye dafa am loo xam ne ñu toll dafa sonal nit ñi muy faiblesse sexuelle ci góor ñaak ci jigéen ñaak ci man aussi loolu tamit da nga cay yokk moom doy waar loo xam ne sunguf soosu daal jaaxal na ma gis nga kii waaw kii la ñuy wax Kubra mooy li rëy lu ponkali lan lañ koy waxee ci français lu gën a rëy gros anglais big lu gën a rëy mooy big français di ko wax gros arabe di ko wax Kubra mooy lu ponkali lu rëy bi kii moo tiim gaay damay wax ne kii li muy faj jar na wut ci ko
te man lépp lu may joxe dinaa ko testé damay wax ni kii si réew mi lañ ko defaree turu yàlla lañ ko mooñaale ak garab gàncax yi nga xam ne fii si réew mi lañ ko defaree kii ñu koy wax Kubra li gën a yéema mooy ndoxum mën yu góor mu oyof da koy faj te xam ngeen ne góor gu am ndoxum mën yu bu oyof xam ngeen ne doo ëmbal loolu moom leer na moom waaw ndoxum mën yu góor bu oyof borom doo ëmbal bu fukki at ak juróom doo ëmbal ñi naan ko jigéen nga fekk na si ku góor kii da koy faj billahi Kubra gi da koy faj boo ko jëlee mu faj ko ba nga da koy faj traitement bi ñetti pot la doo ko jël te wéroo ndoxu man bu far di ko am ay ferñeent boo see di nga mën a ëmbal kii ko amul ndox baax na nooy ëmbali ndoxu siiti da koy faj hémorroïde da koy faj kii te ñu koy jël si xam nañ góor ñi nag ñoom ñi si ëpp jigéen ñi ñoo koy jël si di ko jox seen njëkk. xanaa comme su ma la déggee kii moom dafay yéeg vol moom. su ma la déggee xanaa sëriñ bi maanaam hémorroïde ak faiblesse sexuelle yooyu dafa dugg leen teg yooyu. hémorroïde ku ko am mën na laa yóbbu si néew kattan ndoxu siiti ku ko am mooy ndey jàngale daf lay yóbbu si néew kattan waaye ndoxu mën niyu góor bu feebar na ku ko am te yooyu yëpp dalu la doo mën a ëmbal laaw. te kii moo ci ay ñu ngi fii ci Kubra. tur yàlla yu wér ci Kubra gi la ne te ñu ngi fii jël see si xam nañ képp ku si jëflante man di nga tàggoo yi di sëy si kër na te amoo doom lu ko gën a métti amul. dafa mel ni tam yor nga benn pommade boo xam ne it moom da nga koy ciy jiw. waaw waaye yor nga ay fas tamit yu doy waar yoo xam ne. waaw kii ay téere yoo xam ne. kii damay wax ne moom damay wax ne kenn dootu ko présenté si. mooy secret am doom bi. ah béjjënu bëy bu jigéen la bu dee ku jigéen la béjjënu bëy bu góor lañ koy defal bu dee góor kii secret mag ñi la moom du secret gone yi. kii moo àddina bi yëpp xam nañ képp kuy sëy si kër fukki at juróom ñaar fukki at 20 ans faj ñaar su ko am 47 ans benn jigéen nekk ba Mauritanie billahi li si barki alqurani karim mu am si doom jël si ëmb jege loolu mënu pose jigéen fekk yaa ngi gis Sénégal su ma jëflante yow nga jël ëmb kii amul lu lay gaar bu dee rab la ma jox la saafara bi nga xam ne moom ngay naan mu raxas sa biir ba set wicc dafay tàggoo yow jox la secret bi nga tàgg ko sa ndigg li dafa am àpp nag ñetti weer doo ko génn te jëloo mooy ñetti faute ñetti régal doo ko génn te jëloo boo ko jël ma delloo sa xaalis sëriñ bi engagé nga kii ñetti weer kii moom àddina bi wërngal këpp ko xam kii nii secret am doom mais ñetti weer tuuti na de sëriñ bi di sëy si kër nag amoo doom lu ko gën a métti si àddina amul damay wax nag doole jooju ak métti lu woo góor na ko attan waaye jigéen attul kii góor ko attan waaye jigéen attul mii nii kii la ñuy wax Kubra kii la ñuy wax kon butéelu millionnaire mi ngi nii butéelu millionnaire ku ko jël si ñetti weer di ko diw suba si raay nii sa loxo yi desam ko nii ba mu fuur laa wax gis ngeen nii ma koy defee man lépp lu ma leen wax dama koy def ñetti weer nga wax def ko nii kon leen ni ma koy defee du ko raayoo sa loxo di dugal nag da ngay dugal booy raayoo doo génne ñetti yoon si suba si ak bëccëg bi ak ngoon si moo xam commerçant nga moo xam loo mën a dox doo ko jël di ko raayoo suba ak ngoon ñetti weer doo ko génn te nekkoo millionnaire kii butéelu millionnaire bi la te nag damay wax ne lépp li leen waaye di wax te doonul ko bu leen ko déglu kii képp ku ko jël di nga nekk millionnaire loolu moom leer na boo ko nekkul monté bi la waxoon secret am doom moo ci nekk ñu delloo la sa xaalis kii jërëjëf sëriñ bi bii mooy cuuraay bi nga xam ne koo xam ne ndëmb la daa jàpp dëmm ñii weddi dëmm nag laay waxal sëriñ bi dëmm ñu ne dëmm amul de dëmm loo am la ku ko weddi da ngaa dof xam-xam la rek dëmm xam-xam la xanaa xam-xam kenn du ko weddi xam-xam yow da ngay xam ni sa morom xam le na rek kii si ndëmm lay dox ak ku jinne dugg ku rab dugg koo xam ne nitu guddi yi dañ laa jàpp maa ngi gën ci alxuraan nga di ko suudoo kii ñetti yoon boo ko suudoo ñu tàggoog yow kii dañ lay daw ndëmm ni dëmm boo xamante ni gis na malay kii bu ko suudoo dëmm yi dinañ la daw ni dëmm bu gis malay kii dëmm yi ci boolagul monti laa la wax kii man ko dëmm yi ci boppam ñoo lay mujj daw ku weddi dëmm laa la wax jël ko rek suudoo ko wala nga am rab bu la dugg wala dëmm jàpp la boo ko jëlee mu tàggoo yow te kii damay wax ne kaaraange bi si nekk yaram bu diis yaram bu tayal képp koo jël di ko suuroo dina tàggoo yow kii cuuraay dëmm gaa ngi nii xam naa ne li fi nekk yëpp ci ngëneel du xam naa du xaj ci émission bi waaye it wax dëgg yàlla li nga xam ne li ëpp solo dëgg amaana wax nañu ko waaye it bu soobee yàlla dinañu ñëwaat ci yeneen émission yoo xam ne mënul ñàkk waaye sëriñ bi bu doon am na loo xam ne dañ la ko waroon laaj te laaj ñun man wëllu mag bi dama ko doon dégg ci yow waaye boobu la koy wax ci émission bariwul sëriñ bi man moom mu jaaxal wëllu mag nag damay wax ne gàllaaju mag ñi la na leer
te nag du mu ko nëbbu wëllu mag buñ ko waxee maam alaaji Abdoulaye Niass al kabir al jadd moo ko moom loolu moom ñu xam wëllu mag doo fuñ jënd jàppul leen kooku kenn ko moom mooy maam alaaji Abdoulaye Niass mooy sangu ñeeseen yi kooku moom wëllu mag boobu noonu li ma wax si ndomba gi yii mi ngi ci moom wala lu ko raw moo nekk si wëllu mag moom mooy daj dëpp gi képp koo xam ne takk nga ko duñ la mënal dara képp ku la sànni kort ndomba googu fukki mbakkan lay doon ak ñaar wëllu mag fukki mbakkan la ak ñaar képp koo takk ku la sànni kort lu dugg képp koo takk doo dee si accident képp koo takk fay boo nekk yaa fay tiim képp koo takk oto bi bu këppoon ba jëlaañoo yow doo bokk si ñii dee yow wëllu mag billahi li ci laa ilaaha illallaa te wëllu mag li ci gën a yéeme mooy ku ko takk barki alquraan karim cekkara balu fetal bii gars yi di weddi tulu balu fetal mi ngi si wëllu mag te ku ma ko jox buñ la tiiroon balu fetal du la dugg ñi nga xam ne ñi ngi ci tappale yi ak njunjaay yi ak baraake yi yu kenn xamut képp ku ma seet si mën a ko defalee buñ la tiiree bal du la dugg ku mën a doon yow neel ku nekk ci njub rek ku nekk ci njubadi laa wax njubadi ku ci nekk ci njubadi seet ma jox la wëllu mag gi maa ngi gën ci alxuraan su ma la ko joxee nga takk ko kaaraanga gën tarawlu man na damay liggéey ku nekk ci njubadi laa xamale ku ñëw ma liggéeyal la jërëjëf tey ñu ñëwoon fii ci Malika wax dëgg yàlla seet si woon Serigne Nazir borom pour dami mu nekk loo xam ne ba mu ñu tàmbalee wax ba tey ba ñu ko tàmbalee micro ba tey di ko teg dëpp écran musul daw musul pousse musul passe te lu mu la mos a wax di ko gis ñu sant la bu baax gërëm la di la bàyyi nga tàggoo ñu doon seetaan émission waaw alhamdulilah maa ngi tàggoo boo xam ne incha allah du doon tàggoo gëj a gisee incha allah may wax na réew mi nag ñun fi lañ bokk duñu ay ragal duñu ay bokkat ay sëriñ lañ duñ der baag kurus ga rek ñun dañuy politique lépp la ñuy def réew mi si lañ bokk nañu xam loolu sëriñ si nañ yem seen place ñu koy wax bu ñuy fontoo laa wax gënoo leen ñoo doon ci dëkk si réew mi gënoo leen ñoo bokk si réew mi carte électeur bi yéen yor lañ yor duñu ay foreigner duñu ay étranger si réew mi lañ dëkk duñu ay Guinée duñu ay Mali duñu ay Togolais laa wax bu ñu kenn yëpp ci réew mi lañ dëkk te ñaan gu fi am ba réew mi dal ñun sëriñ si ñoo ko fi def kon nag lépp loo xam ne xew na si réew mi ñu gis ko teg si suñuy bët danañ ko wax réew mi doxul doxaaliwul danañ ko wax moomoo leen nit ñi ëppoo leen fit nit ñi ni ngeen def ba jël réew mi ñu leen ëpp fut fii foofu ñoo fi nekk ëpp leen xam-xam yàlla leen ko wërsëgal su ngeen mënta liggéey réew mi delloo leen tañ fonk suñu mag ñi bañ di leen saagaaka xas yaa ngi dégg ba leen ko ku koy def na ko ba marché bii nga xam ne bëkki de moo njaay def nañ ko wane nañ ne démb wane nañ ne gars yi nekk fi xamuñu mënuñu dara mënuñu wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëfati xam naa ne moom beneen émission incha allah ci li nga xam ne moom mooy ci Gueye Vision jërëjëfati